abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. salaamaaleykum mbokk internet Mef7 TV ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam ñu ngi waat fii tey ñu ngi buntu Sorano ki fi woote mooy Tawfekh Mbaye mu Serigne Saliou moo fi woote guddik Serigne Saliou sargal Serigne Béthio waaw boo leen gisee nii fii mi ngi fees dell nit ñaa ngi jóge fu ne taalibe yaa ngi jóge fu ne saalihaat yaa ngi jóge fu ne taalibe Serigne Béthio yaa ngi ñëw ñëpp ñëw wuy si ko ñu fas yéene sant Serigne Saliou ci biir léegi lay doon ci biir ak waa Mef7 TV. ñu ngi ni taxaw ak yaay Tawfekh Mbaye borom guddi gi sama mag ji xujj gajaga maalaw nuyu naa la. maa ngi lay fay Fat Bintou. baa xeeboo li nga def. déedéet xeebu ma ko sama rakk bopp ji. macha allah. merci sama rakk ji baax ji sama rakk ji nga xam ne foo ma fekk jox ma cër xam maay kan jox ma sama gëddal di la ñaanal saalihaatu Serigne Saliou bi maa ngi lay ñaanal bu baax sama rakk bopp boobu. nga yaay Tawfekh Mbaye ñu tuddee la bis bi looy yëg. waa xanaa am mbégte ndax nag Tawfekh bi ma njëkkee woo ne ma yaay booy dama laa bëgg a tuddee sama bés bi loo si xam damaa jooy mu ne ma yaay tuddeewu ma la ko ngir alal tuddeewu ma la ko ngir ut ci yow dara dama la koo tuddee ngir won Sénégal ne man maa la bëgg loolu nag ku mu dawul yaramam sa yaram du daw samay mbokk yëpp nag jàppale ma sama rakk ji Asu Sall xam nga di ma mel ak moom gën ci man bëgg ma lool nag taxaw ma dafa feebar yor malaat waaye suba ba léegi Asu Sall toogul taxawut sama mbokk bopp yëg nga ñëw sama kër ma nga fees del rambee yëpp ngay gis ñee yëpp samay nit lañ barke Serigne Touba amul luñ ma defalul man mënumaa fay nit ñi dama leen di bàyyi rek yàlla ak Serigne Touba mi nga xam ne moo tax ñuy def yàlla na ma leen fayal waaye Tawfekh lii mu def nii moo bàq law bay woo leen dootu ko defati de tey mu gis fii ci biir tey loo xamante ne danaan lii bu ma yëgoon dinaa ko teel a def naa teel a woote barke Serigne Touba. kon ñu ngi lay fekk ci biir léegi. à suivre léegi. ça va bien. yaa ngi si jàmm. maa ngi ci jàmm. ñu ñëw fekk la fii ci rang bi fan nga jógee. maa ngi jógee Parcelles Suprême waa Cité Suprême. d'accord nga ñëw ci guddi gi Tawfekh woote. waa dañuy ñëw rek santale ko Serigne Saliou ndax ñun moom ku ñuy woo ci Serigne Saliou rek moo ñu mën a yëkkate. waaw dañ lay wuy si ba mu neex. xaar ambiance. waa bu neex ak sant gu neex kañ moom dinañ dukkat ba fajar incha allah. jëriñ ziar nañ la. waaw soxna si maa ngi lay ziar na nga def. sant bu baax a baax. ñu ñëw fekk la fii nga ñëw wuy si Tawfekh Mbaye. waaw man Pape Mbaye Tawfekh Mbaye sama jarbaat la maa ngi doogu ci barkeb Serigne Saliou di ko ñaanal la ma ko ñaanaloon rek maa ko njëkk a jox micro ne ko woyal ci barkeb Serigne Saliou ndam rek la ci am. Mef7 TV. maa ngi sant bu baax. mën nañ xam tur bi. Fatou Kiné Diop. Fatou Kiné Diop. HLM 1. HLM 1. tey da nga ñëwoon sant ci Serigne Saliou. waaw dañu ñëwoon sant ci Serigne Saliou jàppale waale suñu frère Tawfekh Mbaye. d'accord lan ngay xaar ci guddi gi. neex rek neex na ba pare ndax borom bés bi macha allah mën na li muy def xolam rafet na te am na ñaan waajur donc xel dal na te Serigne Saliou fépp fu ñu koy tudd day neex. merci beaucoup jaajëf. Mef7 TV. ñu amaat fi kenn jëriñ ziar nañ la. ñu siyaar baax a baax. baa yaa ngi am jàmm. sant sëñ Tuubaa wér-wér. ñu ñëw fekk la fii ci guddi Serigne Saliou. waaw ndeysaan waaw sant Serigne Saliou rek àndandoog waa Janatul Maxwa ànd ak ñëwal teewal fii soxna Aram Diop borom ndigal cuun borom soxna suñ Tawfekh Mbaye boole ko ci ñi mu pare na ci bis bi ñu ñëw fi teewal ko fi ànd ak Tawfekh Mbaye waaw ñëwit ci ndigalu suñu Serigne sunub yaakaar sunub sang sunu wasila sunu binc ci yoonu Serigne Béthio di Serigne Saliou ndigal cuun waaw ñëw fi rek ngir ànd ak Tawfekh Mbaye sant Serigne Saliou incha allah. merci beaucoup jërëjëf. bokki fan. maa ngi jógee Parcelles Assainies. waaw. tey da nga ñëwoon sant Serigne Saliou. waaw dama ñëwoon sant Serigne Saliou. ñëwaat ngir kóorale suñ diggante ak Tawfekh Mbaye ndax Tawfekh Mbaye suñ diggante ak moom démb la woon tey soog a ñëw mu doon nit ku am kóllëre doon nit ku baax a baax ndax mook sama rakk bu góor Fallou Kane ñoom ñaar ñooy ànd Fallou vendredi bee passé la am ngénte Touba Tawfekh nekkoon si tournage du clip terewul dafa bàyyi tournage du clip bi ñëw ca ngénte la way ko ba 4 heures du matin muy doog a ñibbisiwaat Dakar kon loolu bu ko defee ñun luñ jàppoon bu amee bés bu mel nii dañuy jënd ay ticket yu bari mayee ko daat siy teew daal di ñëw
loolu moo ñu indi fii nii Tawfekh doon nit ku baax nit ku am kóllëre waaw lii moom jomb ko ñi ngi ñaan Macky Sall stade bu bees bi mu war a décorer le 22 la n'est-ce pas incha allah bu déwénee foofu lañ koy dem tëgg jee ci kàttanu Serigne Touba ndax Tawfekh moom lu nekk rek mun na kaa am ndax ni mu mel. MEF7 TV. waa baaxee boo sa sañse. non non mosuma koo xeeb. macha allah. merci beaucoup chérie. tur bi. Nabou Jalla. Nabou mën nañ xam foo bàyyee. maa ngi bàyyeekoo Géejawaay. nekk cantaaku di taalibi Serigne Saliou. Tawfekh na di werekaan boo xamante ne nii suñu werekaan la. di alalu Serigne Béthio. ñuy ay cantaakun. c'est normal bu xewlee ñu ñëwal ko. ndax moomeelu Serigne bi la. te Serigne bi moo ko jàppal boppam bëggal ko boppam. duñ def lu dul jàppale ko ci. di sant Serigne Saliou rek ndax ñun amuñu ku dul Cheikh Béthio moom lañ bëgg moom lañu yaakaar moom lañ doyloo. MEF7 TV. tur bi. Penda Fall. Penda Fall. muy maa ngi ci bis bi. waaw. waaw. waa looy wax sa doom ginnaaw bi mu la marraine bis bi. kontaan ci bis bi rek ndax lii dafa rëy li mu defal dafa rëy yaayam ak sama yaay ñoo bokk benn yaay bu leen jur bu ko neexoon tëpp ñeneen waaye deful loolu jël na guddi gi tuddee ma ko man ak sama mag ay dafaal ñu kontaan ci lool bég ci mbég moo xamante ne amul fu muy yem ñuy ñaan yàlla rek yàlla dimbali ko ba mu eggaleeg sagoom xale bu baax la bëgg nañu lu muy def dinañu laaj amul lu mu dul def ci àdduna te Tawfekh ñëwul ni penn lan laa war a def ak lan laa ko war a def lépp ñu ciy kontaan bu baax a baax di ko gërëm ñaan yàlla guddi gi yàlla def ci ndam bu kawe njortam kontaan nañ trop di gërëm nag sama xarit ji Khady Diop Aïda Thiam Ngayta Aïda Lawbe ak ñoom mun na ñoom ñëpp kontaan naa ci ñoom bu baax a baax di gërëm sama yaay Fatim Ndiaye nag ndax lépp moom la taxaw nañu tenir nañ di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan bu baax a baax incha allah merci beaucoup. mën nañ xam foo bàyyee. maa ngi bàyyeekoo Cité Gàddaay. d'accord lan ngay xaar nag ci bis bi cant gi noo koy kiiwal. pare bu baax a baax rek ñu ngi koy pare bu baax a baax macha allah lu ci guddi gi laaj rek incha allah dinañ ko def ndax ñun ñooy yaayam di ay magam. sama copine bi moo bokk ci marraine yi Penda Fall mu invité ñu gunge ko loolu lañ bokk ci guddi gi. mën nañ xam lan ngeen di xaar comme ambiance. xanaa rek li olof naan ku ànd ak nit moom fu mu pikiiroo nga naan fay doom ñu di ko jàppale rek ndax xeer wi téye sàkket da ciy daru te moom wax dëgg yàlla nit day jongoma rek bàyyi ay xaritam nit am ñaari yére yu niroowul bàyyi ay xaritam waaye moom noobul la doomu géejawaay la ba pare bëgg ay nitam bu dee ci wàllu moyen moo ñu ëpp moyen mais dafa taxaw xaar ñu pour ñu ànd ak moom kon nag macha allah ñun amuñu lu dul fay ko ak jàppale ko ndax ku la yëg rek moo la sonal. ku la bëgg it moo la sonal macha allah yal na ko yàlla may li mu fi bëgg daal yal na ko yàlla may. waaw baax. déedéet moo ko moom. macha allah. merci beaucoup. mën nañ xam tur. waa aji laa tudd. aji mbay waa. fan nga jóge. géejawaay lan jóge. lan nga ci bis. bis bi sama xarit bi laa gunge Penda Fall. ñu ñëwoon gunge ko ci guddeem gi rek macha allah ndax kii dafa neex a gunge te ku mu woo nga jóg wisi ko nit ku baax nag nit ku gore nag macha allah. nekk géejawaay di liggéey gëm boppam te ñun duñ ànd toog ku gëmul sa bopp kon suñ ko tuddee guddi gi ñun ñëpp dañuy bàyyi luñ jàpp ñëw ànd ak moom. mën nañ xam looy ñaanal Tawfekh. Tawfekh xanaa yàlla defal ko réussite totale yàlla defal ko lu mu bëgg si guddeem gi ci barke Serigne Saliou nit ku baax la xale bu am jom la macha allah maa ngi koy ñaanal mu continuer ci nii rek dina baax. waaw maa ngi tudd Khady Diop nekk xaritu Penda Fall marraine ci bis bi ñëw accompagner ko. ndaxte Penda nekk na nit koo xamante ni buñ ko tuddee bés rek ñun war nañ jóg en tant que xaritam ndax loolu daf ñu ko ji mu nekk nit ku sincère nit ku dëggu boroom xol bu rafet te vraiment bés bi wane na ko ndax tey ji buñ ne diw baax na rek dañuy laaj ndax mbokk yaa ko wax te tey ji ki ko tuddee bés bi di mbokk deretam bokk ak yaayam donc cela veut dire que lépp lu muy def rek si biti da koy njëkkee si ay parents ba pare kon nag déjà lii ci jàmbu yàlla la bokk nee nañu toppatoo say mbokk toppatoo say xarit vraiment loolu moo nekk ci moom donc duñ wax rek nit bu dul Penda nit ku baax la daal. waaw Tawfekh sama rakk la sama doomu ndey la waaw. mu def la tey marraine ci guddi gi lan nga koy ñaanal.
réussite totale waaw réussite totale liñ ci séntu yëpp yàlla defal ñu lu kawe suñu njort barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bi nga toogee mu def la marraine nan la def. non kontaan rek kontaan xam ni mënoon na ko jox kenn ñeneen nag ndax famille bi yaatu na mu tànn ma ci lu ma neex la lu ma dugg la nag waaw te moom xam na ni sax dugg na ma. tawféex rek comme turam bi rek tawféex rek. mu doon yeneen édition comme édition yu bëree ba grand théâtre ñun dañoo xeeb Sorano fu mu toll nii. di ñëw gudd ci Aïda Fall madame Simi nekkoon sama lépp yaay dem si yàlla na xippee jë Firdaws kóllëre googu Aïda di ko dawal rek nag nee naa bi fi maire bi nekkee ni mu ñu taxawoo woon nu ko raw la ñu taxawoo ba léegi kon nag Aïda bu xewlee dañu mel lu dul nekk ci wetam rek ànd ak moom rek ba mu yëpp jeex ci jàmm ak salaam. maag yaay Tawféex ñoo bokk ndey. mu marraine sama ñaari doom macha allah ay bokkam la jiital door cee teg kum ciy teg. waaye yaayam noonu la defi magam moo taxit moom it noonu la def ay magam. jikkoom nag may na ko lu ne. lu mu amagul rek na ko séntu. am na yar am na teggin. xam ay bokkam xam ay nitam. fonk baayam di sëriñam. muy Seex Béthio Seex Saaliw. waaye nag ci tànki papaam la jaar ndax Seex Béthio ak Seex Saaliw doom di jaay ak doom bàjjen lañu. Seex Baay ak Seex Béthio doom di jaay ak doom bàjjen. kon nag ñu ngi ñaan yàlla bis bi yàlla na sedd guy. tubaar fakkal la Tawfekh na Béthio Thioune bëggoon lool des médias waaye gëmoon lool des médias ba ñu woon yéen day digal naa leen ngeen jàppal ma rajo bi jàppal ma télé bi ndax ku leen ko di mbax ngeen ci mbax ko te ba tey jii des médias mi ngeen koy di mbax ngeen ko koy ci mbax la bu baax di santaat bu baax Serigne Saliou di ñaanal Serigne Cheikh Béthio ci sunu borom fayal nu ko di wax ne tey bis la boo xam ne suñuy kàddu bi mën a bari ndax ki waral bis bi muy Cheikh Béthio bi nga xam ne lu xew moom la lu xool tey la xew fii xam ne lépp sëñ Béthio dafay ñaanal Serigne Touba ay ngërëmam wala ay leeram taas ko ci barkeem di bëgg rek di leen xamal ne li xew lépp moom la rek Tawfekh léppam Serigne Béthio la léppam Serigne Béthio di ñaanal papaam Alaaji Cheikh Mbaye mu yàgg fi lool te wér ci barke Serigne Saliou bëgg na lool santaat nañ Serigne sant ñëpp rek waaw maa ngi koy ñaanal rek yàlla lafal ko cat musal ko ci pexem noon ak pexem seytaane ba fu mu bëgg a egg rek mu romb ko ci barkeb Serigne Saliou ku yéene ñëpp jàmm la kon ren man yaakaar naa ne moom jàmm rek la am ndax dafa yéene ñëpp jàmm ba tubaarkàlla bég naa lool ma jël nag samay bokk nag sama néegu ndey ak sama néegu baay loolu moo ma gën a bégloo samay mbokk kenn desul loolu moo ma gën a bégloo cant ak kon yi kenn desul santaat naa bu baax Serigne Saliou abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.
xam tur bi pour ñi la xam. man Serigne Modou Galas Mbaye laa tudd moom Serigne Fallou. ngay jàngkat bu ñu ràññee macha allah ñu ñëw fekk la tey ci bésu Tawfekh Mbaye bi mënoon nañu xam ñu waral teewaay bi fii. waaw Tawfekh ñooy léppam maay magam maay waajuram maay léppam mu doon sama rakk ba pare doon sama xarit yàlla dogal lii muy def nii maa ko njëkk a def ci ñi Alaaji Cheikh Mbaye jur yàlla dogal ñoom ñëpp ñu topp ci sama ginnaaw di ko def moom mu koy yëngoo nii ci beneen façon yëngeen saa yu ne dama koy wax rek ne ko góorgóorlu ndax mbir boo ko donnee pour nga def ko dafay yomb te kenn ku ne xam na sunu waajur li mu bokk ak Cheikh Béthio Mame Bambi Thiam nga xamante ni yàlla na yàlla dolli ay leeram ndax lii lépp damay faral di wax ni Cheikh Béthio la kon ñu ngi koy ñaanal bu baax sunu borom dolli ay leeram teewaay bi daal mooy sunu rak sunu doom moo xewle te ku fi ñëw rek war noo gis ku fi ñëw gis lu doonu laaj doon fiy wut kon sant naa bu baax amaan meneen mbégte nag ci sëñ Fallou TV ma dalal xamante ni man kenn ku ne xam na ni sëñ Fallou mooy sama lépp waaye Serigne Saliou nag ci laa jaar moo ma def nii ma def paas ma Serigne Fallou. lan ngay ñaanal sa rak. gudd fan ak wér rek doomi ñay moom kenn du ko ñaanal rëy nan ko ñaanal gudd fan rek bu guddee fan incha allah fi nu toll ñun ci xasaay di dina fa toll fu ko raw.
ayca ñu ngi nii ci biir salle bi dugg affaire yi commencé na Tawfekh dugg si na léegi def entrée bu explosif macha allah ñëpp wuyu ko nit ñi taxaw nañ ambiance bi macha allah lépp a ngi neex nit ñaa ngi may ñu ngi kontaan mi woy Serigne Saliou ñëpp a ngi bég waaw kon mi ngi doog a tàmbali rek ñu toppaatal leen ko ba ci kanam incha allah. MEF7 TV. sëñ Xaadim Seck ñu gën koo xam ci sëñ Xaadim Jinne dongam Serigne Saliou waaw. sëñ Xaadim mën nañ xam sa teewaay ci bis bi lu ko waral.
waaw dara warul ko dudul sunu sang bi nga xamante ne mooy sunu lépp muy Serigne Saliou luñ am ak lu ñàkk moom lañ bëgg moom lañ xam moom lañ miin ku ñu ci woo danañ ñëw ñëpp xam nañ ne maanaam réew mi bëri na kilifa yu ñu ci jaxasool ay artistes yu mag mosu ñoo gis ci bis yi ñu ñëw ci kon tey buñ ci ñëwee jëmmi Serigne Saliou bi nga xamante ne moom lañ fiy tudd turam ak di ko fi sabbal ki woote bis bi def ma parrain d'honneur wax dëgg yàlla fu ne damaa waroon tukki sax waaye damaa dagg yoon tukki bi daa toog xaar ba bis bi jàll waaw looloo waral suñu tabaay tey di yëg ne daal ñu ngi santaat Serigne Saliou Mbacké bu wér waaw. mën nañ xam yëg-yëg bi biñ ko yëgee ne moom yow la def parrain lan la def. damaa kontaan ndax buñ ma pare woon ci leneen sax du ma neex waaye Serigne Saliou moom luñ ma ci def mu neex ma gone gu gën a ndaw bu ma ci tuddee jàng wala mu woo ma ci ab daayira ma ñëw ngir Serigne Saliou ndax aw ma jot koo xamante ne chaque jour nit ñi dañ lay rang soo ba ngoon appel du jóge fu ne wax dëgg yàlla amaana bi su mel ni buñ la ko tuddee xaw nga sacrifice sa bopp ngir ñëw moo taxoon ma ne woon naa dagg yitte yëpp pour ñëw. macha allah bëgg nañ xam tamit lu waral turu sëñ Xaadim borom jinne yi. waaw loolu moom xam naa dañ koy tënk tey rek wax ci bis bi ba beneen yoon ñu waajaat beneen kii boo xamante ne dañ koy jël waaw. si guddi Serigne Saliou bi mën nañ xam sa diggante ak Tawfekh. waaw moom Serigne Saliou nu boole ni ni àndee àndi ñu ñaar ñu Serigne Saliou boole noonu lañ àndee man moom muy nit ku baax wax dëgg yàlla ma jàpp ko ndax Serigne Touba ndax daf ma jiite raanga dama nekk ci ay tolof ma gis ko mu taxawu ma di ma nemmeeku donc moom bu amee lu mel nii kenn waru ma cee jiitu ba pare déwén incha allah man maay jël engagement boobu maa ko yóbbu Grand Théâtre maay fay salle bi amul entrée amul dara moom répété rek laa koy sant incha allah. La
Tawfekh sama xol sedd na maa ngi lay ñaanal ci kaw ci barke Serigne Saliou Mbacké yàlla daan dem ma lay xamal ne xamaloo bii ku la bëgg la ku la yëg la te bu sañoon lépp lu waay di am ci mbir mi kanam man yàlla daa dogal ma féetu ak moom bëgg ko trop nag mu bëgg ma lool ma lay ñaanal yàlla yal na yàlla defal jàmm Tawfekh sa bis bii barke Serigne Saliou Mbacké lu nekk la ci def dama leen rek dama leen rek laa bëgg Tawfekh am doom yal na la yàlla defal jàmm ak sutura kontaan naa te nga tiir ma ko bu baax a baax a baax a baax nit ku rafet xol yi ma fi nuyu sama sëriñ ndax man fu doon Cheikh Béthio de moo ko fa fekkee mooy sama sëriñ rawatina moom ci man ñaari cër mooy di sama sëriñ ba noppi di sama yaay ajaratu may si cuub may sa dem Demba ma Demba bu sa mboori ku nekk sa ñaan bi ci am baal bu am tamaar benn part bi jigéen bi fa ba sàkk saa neex sàkk de moom dina jot may jàpp jël ma coraab sa yaay ma bu saab sa yaay ma joxoraab sa yaay biir bu daal jàpp sa yaay bu ne dina ko defal dégg daaj rek dina ko defal bu ne dina ko defal keneen ak keneen dina ko def man gëm naa ko te xam naa dina ko def day wax nii rek mais fay na ko bu yàgg te man xam naa ci dara fay na ko bu yàgg jëmm ju baax a ngi jëmm ju gore ngi léegi ci oto bi dafa ma ne Sidi mën a ko am mu ne ma xale yi dañoo mën a way te dañ leen a war a xam man Omar dama am chance ndax dama fay fekkoon ku tedd ki Cheikh Béthio mu defal ma lu ne donc bu ñu wanee ginnaaw bàyyil ñu fi njabootam gii ñuy taaw nekk ci kaw xale yi di doog a tëll mën a way trop dañ leen a war a gunge ba ñu raw ab Omaro wala ñu raw keneen ak keneen ak keneen donc yàlla na ko yàlla defal jàmm moom bu baax a baax a baax a baax a baax. kooku kan la Sidika sama sëriñ dama borom way way ci waa na angul ka am xorome Tawfekh Mbaye dama lay sargal te bu ma sañoon oto laa lay sargalee fii tey kañ ko alxuraan kii xeet naa ko dama koy sargal moom sëriñ Xaadim nekk di ci sant sama nijaay tonton Pape ak Allah di Pape Suuf ndax li lépp yéen la Serigne Khadim nekk mosoo ma ñu ñëw di sant sama mbokk yëpp léegi nag damaa bëgg sama yaay ñëpp ñëwal waaw ah maa ngi wax jërëjëf teraanga gi bari na waaye kenn tegu la ko bis bi nag lépp lu ci jëf wareef la ndax ñun fi ñuy toll ci seen at dama am ay mbaay ak ay mag ak ay yaay yu jàppale ba tey bu demee ba yàlla dogal ñu man as néew war na ci ñun ñu gis suñu war kii jàppale leen. Abdou Aziz Mbaye laa tudd géwalu suñu baaram. yaay géwél sa taxawaay si bis bi lan la. ah waa xanaa ñëw rek ànd ak sama rak sama xarit Tawfekh Mbaye Tawfekh nag doon xale boo xam ni dafa yàgg ak man muy sama rak di sama xarit ñu bokk liñ bokk moo tax moom bu wootee faaw rek nu ñëw ànd ak moom bis bi ndax moom Serigne Saliou la bëgg waaye Cheikh Béthio lay waaje Cheikh Béthio lay wàllee kon bu dee sama rak di sama xarit woote Sorano damay ñëw nag couvrir ko nag ànd ak moom ci bis bi lii moo tax ma ñëw. Serigne Saliou la defar yow boo deful lii noo as góor Cheikh Béthio la defar boo deful lii noo as góor Cheikh Béthio ku mu defar da ngay defaree Serigne Saliou ku mu defar da ngay defaree waaye maxu suba tee boo bokkee moom ndey ak baay bis bii am nga jëm sama ñerbaat bii defaral ko soxna ba ñëpp mën a dégg li muy wax ñëpp mën a xam li muy wax Omaro yaa si góor gàcce ngaalaama mu jëwoo bu sa bi mu ngi Tawfekh sama xarit la dañu xamante à travers clipam bu mu tourné woon ci màggal bi passé mu woo ma mu wax ma ñëw tourné clip mu nekk nit ku baax oyof passé nañu jour boobu journée boo xamante ni dafa mel ni xam naa ko ay at ba mu xewlee mu woo ma ne ma da ngay ñëw jox ma badge ne ma da ngay dugg ma toog ci kanam franchement borom baax la sama mbokk taaliba la. loo koy ñaanal. xanaa mu eggale ak ndawam rek. yàlla wéral baat bi yàlla musal ko ci cat musiba ak balaa xam naa ni loolu yëpp moom bu ko yàlla mayee dina dem fu kawe ndax mën na li muy def macha allah.
ñu lay woowee Soxna Saliou. parce que taalibe Serigne Saliou laa dama ko bëgg sama ay xarit ñoo may dàqantale Saliou bi mais Zeyna laa tudd loolu. maa ngi sant Serigne Saliou bu baax. mën nañ xam lu waral sa teewaay ci bis. waaw li waral sama teewaay fii rek mooy ku ne xam na ne Tawfekh sama mbokk la di sama mbokkum taalibe tey ñu bokk génération man ak moom kon bu wootee mënu ma def lu dul teew rek loolu moo tax sama ma teew fii waaw. loo koy ñaanal. waaw di ko ñaanal nag ndax ku ne xam na ne Tawfekh ndamam sunu ndam la ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay boo gisee waykat yi ni ñu ñëwee nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ku gis saal bi ni mu mel xam ne ndamam ñun ñëpp sunu ndam la ndax gars yi fi jaar bari na waaye nag li ñu koy ñaanal mooy ñu dem ba ñu koy wote Grand Théâtre. waaw fay naa la sama rakki bopp ji nga xam yow maa la bëggal sama bopp lay siyaare bu baax di leen bëgg di bëgg seen teewaay fii ah waaw. mën nañ xam lu waral teewaay bi ci bis. waaw sama rakk a woote di sama rakk di sama xarit moo tax ñu ñëw gunge si ko waaw di xale bu yaru xale bu baax xale boo xam ni lu muy dugg da ci waxtaan ak ñun quoi waaw moo tax bis bi di suñu bis daal waaw moo tax bu leen fi gisee nii ngeen doxee nii dañuy kontaan suñu xol day sedd surtout yow da nga maa bett ma lay siyaare bu baax nag di la bëgg di la ñaanal nag kii sama rakk la sama xarit waaw ndeysaan waaw looloo waral sunu teewaay waaw. mu woote tey ñu gis mboqam yi mu bokkal géew ëttu Serigne Béthio bi ñëpp ñëw wuy si ko lan moo ko waral doxinam la wala lu ko waral. waaw xam nga moom taalibe la moo tax Serigne Saliou ndigal mi nga xam ne mooy sunu Serigne ñëpp da cee joxe ndigal ngir taalibe yëpp teew ci nga xam ni ku moomoon sa bopp sax mënoo cee ñàkk teew ndax ndigal la loolu nag ak taalibe moo ko waral mu rafete nii ñëpp teew kenn desul kër sëñ beeg ñëpp waaw noonu la demee. boo amee loo koy conseillé. waaw mu gën a góorgóorlu rek continuer te gën a góorgóorlu daal yokk taalibe gi rek te xam ne yëfi taalibe la ak taalibe boo ko ci lalee rek waaw lépp Serigne Touba mën na la koo téel daal ak taalibe mooy lépp rek boo ko ci lalee rek na tax lépp di am rek bu loolu amee rek lépp yomb waaw loolu rek laa koy. waaye tamit bëggoon nañ xam sama mag gi moom tamit kañ lay woote. waaw man nag maa ngi waaj benn bis dama bëggul joxe date bi mais maa ngi waaj benn bis boo xam maa ngi ci waxtaan ak benn promoteur bu ko bëgg a tëgg d'ici mois de mai daal laa mën a wax. MEF7 TV. nuyu naa. maa ngi lay fay Fat Bintou maa ngi sant bu baax. waral teewaay bi. xanaa comme ni nga ko waxee fay rek ñun ñoom bu ñu gisee ci waa kër Cheikh Béthio yi wala Serigne Saliou mu jaaxal kenn ndax ku ne xam na ni ñun la woon Papa Gueye Mouhamed Niang Tawfekh ak Ibrahima Diagne kon tey sunu rakk moo xewle muy Tawfekh Mbaye di rakk ju joxe cër nag rakk ju baax boo gisee heure bu xewlee ma ñëw daf may wax ay bisam di ma wax léppam moo tax ma bàyyi lépp ñëw tey jaayam nag di sama fans di sama xarit muy caama maa ngi koy ñaanal mu dem ba fekkee suñu njariñ ñun ay doomam yàlla na ko yàlla def loolu war a suñu teewaay ndax Tawfekh daa bokk ci ñun di suñu rakk di suñu lépp vraiment. mu woote tey ay nawleem ñi mu bokkal kër Serigne Béthio ñëpp wuyu ko ñëpp ñëw wuyu si ko lan nga koy ñaax mu dolli ko diggante. gën a góorgóorlu parce que woote nit ñi ñëw yombul te Tawfekh macha allah nit ñee ko bëgg te daa mën li muy def ku gis Sorano tey ni mel nga xam ne Tawfekh mi ngi góorgóorlu mi ngi def lu mu mën te xale bu ndaw la nag borom kër gu jul ñàkkul dara fee ci kanam di nga déggaat Tawfekh Grand Théâtre wala Tawfekh Zénith Serigne Saliou mën na lu raw loolu jàmbaar la te liggéeykat la te nag ay baayam ay magam yëpp ay ndaanaan lañ moom bu weeru rek tooñ maa ngi koy ñaanal baat bu wér suñu borom defal ko Tawfekh ba lii mu sumb eggale ko jàmm di ko ñaanal nag mbokk weykatu Cheikh Béthio yëpp ndax ñoo ñëpp samay xarit lañ Papa Gueye Midadi mi nga xam ne sama idole la Mouhamed Niang bi ma doon àndal Tawfekh Mbaye sama rakk ñoom dégg daaj Mor Thiam ñoom ñëpp rek ku lim jum ba ci man mii ndax nag fan yi bëgg naa dellu siwaat cant gi ndax damaa bëgg a ñëwaat wayaat. taxawal foofu taxawal tuuti parce que loolu noonu bëggoon naa la koo laaj waaw Sid lu muy xaar. sama place laa jël siwaat cant yi waaw sëñ Saliou nee na ma Sidi mu ne ma dégg naa yaa ngi toj dëkk bi waaye damaa bëgg nga jege ma dinaa ko jege nag Papa Gueye xaar leen ma ak ñoom Mouhamed Niang ñoom ñëpp nañ ma xaar. boo ñëwee ñu am lu rëy man numbe na ma xaar damay ñëw jëlaat samay way damay ñëw. place bu rëy damay ñëw de kii moo way. xuloo du waar ku yeggul loolu maa ko aw loolu démb la. mun kaay fii.
siyaar naa la. ñu ngi delloo siyaar alhamdulilah. ngi am jàmm waaye fi mu daanelee rek bëggoon naa nga ñamal ñu ci tuuti rek pour ñi lay seetaan te musuñu la gis maanaam di dégg way boobu rek. nan sant sëriñ bi moom nan ko wax ni moonu moom borom njurul ngir bu doonuloon nag moom borom njurul kon ñu réer ci àdduna borom nan sant sëriñ bi moom nan ko wax ni moonu moom borom njurul ngir bu doonuloon nag moom borom njurul kon ñu réer ci àdduna borom nan sant ki nu tee faatu waa jaañi Mbàkke moo defar sunu tey ak ëllëg gaañi Mbàkke nan gore naa jaajëf Mbàkke noo ngi loonu digal nu def loonu tere ñu bàyyi tey jëf. macha allah waaye lu tax ñu géej laa gis. waaw man nag maa ngi fi waaye xam naa damaa xaw a tooy ba ëpp rek moo tax géej laa gis. lii dañoo war di ko dégg saa su ne. waaw dëgg la nag mais xam nga rek xat-xati jamono ak nekk ci ay yeneen activité rek waaye fu nu sëñ bi soxlaa nag gis ñu dari nag ñaare léeg-léeg pour nit ñi gis ñu ci yeneen jataay day xaw a jafe lool nag day xaw a jafe ndax sunu génn bariwul waaye ñi ba tey lan nekkoon ñi ngi ci te ñi ngi waaj yeneen sax incha allah waaw ñu ñëw fekk la tey ci bisu Tawfekh Mbaye bi lu ko waral. Tawfekh li naan golo xam nga ci garab lay jàngee yéeg mën naa ni ci man la jàngee yéeg sañ naa koo wax ndax samay daf ma daan roy bi muy gone nekk Jannatu Mahwa musta réeroog man ci dara lu mu bind andil ma su ma nee ko génneel lii mu génne ko su ma nee ko dugalal lii mu dugal ko noonu lan ànde woon mu doon sama rak ñu bokk benn pénc sunu yaay yi di ànd dooni xarit ñu bokk benn pénc bu nu dëkk Jannatul Mahwa mu doon sama rak kon bu xewlee lu toll nii war naa cee ñëw damaa génnoon sax waaye dama ni lu ma mën a def dinaa teew ci bis ban gis ma loolu dong moo tax ma teew ci sama rak la yàgg nañu te yàgg nañu diisoo ci ay way yàgg na li gën a jafe ci man mooy roy samay way yombul te moom samay way la daan roy ba tey yàlla def aksil ko fii waaw kon moom mënut a ñàkk ma teew ci bisam waaw mënut a bu dul loolu sax pénc min bokk rek war naa tax ma teew ci bisam waaw. comme niñ ko waxee rek mu daan roy say way tey nga gis ko muy première édition mu woote Sorano mbooloo mi ñëw wuy si ko loo koy ñaax. waaw dama koy ñaax mu gën a góorgóorlu gën a xamaat fi muy teg tànkam gën a góorgóorlu ci texte lu mu ci góorgóorlu doyut bind ndax jamono ji daa toll foo xamante ni bi maanaam faaw ngay bind loo xam ne nit ku ko dégg jàng ci jariñu ci te mooy tax say way du màggat mooy tax say way du ràpp mooy tax say way du xeewi ci loolu laa koy gën a ñaax di ko ñaanal nag suñu borom dimbali ko ba mu dem ca salle bu mag ba muy grand théâtre te feesal ko lim ci bëgg moo ko xam yàlla na ko suñu borom defal waaw. kontaan jërëjëf. waaw xanaa di santaat rek Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram taas ñu ci barkeem ndax man bi may dugg si Sorano mu ngi dëppoog 8 heures mais ci buntu bi li ma fi romb rek bi ma rombee rek laa santaat Serigne Béthio xam ni defar na lépp li ma yëg nag du dara lu dul Serigne Béthio moom rek laa yëg tey damaa yëg ni ab defaram defaru na damaa yëg ni sampam ba samp na damaa yëg ni la mu bëggoon am na kon lépp Serigne Béthio moom rek laa yëg tey waaw man xam nga li ma tàmbalee sama carrière ba léegi yaa ngi may soog a gis Sorano li ko waral mooy man soppee laay déglu man soppee rek laay déglu ndax fii soññi nañ ma fi ay yoon man lu may def damay bàyyi ba ñi ma koy defal gën ma ko bëgg ma def ko ñoom soppee nag bu ñu ko bëggee sax biir si ma yóbbu ko fa ñoom rek laay déglu ñoom luñ bëgg rek pare naa pour def ko incha allah. lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo déplacé wu yegg seen kër Sorano. waaw sant ñëpp gërëm ñëpp ñi teew
bàyyi seen yitte jël seen temps jël seeni alal ak lépp dajale seeni mbooloo rawatina ñi ma tuddee bis bi xam naa ni tey bu ma bëggee lim ak ni ma sonnee nii du mën a ne waaye bëgg naa presse bi yëpp dajawaat ñu invité leen ndax yéen itam gis naa seen liggéey ci bis bi te it kontaan nañ ci te bëgg naa ñu daje bis boo xam ne mboolem koo xam ne ku jàppoon ci bis bi nga dama lay invité ab yendu ñu togg suñuy añ santaat Serigne Saliou Mbacké bu ko defee ma sant ñi ma bëgg sant ñëpp tombeeg ma réfléchir xel mi gën a dalaat ma sant ñëpp. mbokk internetu MEF7 TV ñu ngi leen di sant di leen gërëm lii lañ leen jëlaloon woon tey fii ci Sorano guddik Serigne Saliou ak Tawfekh moom Serigne Saliou mu Serigne Béthio ak moom Serigne Saliou ndigal ci waaw ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon même heure même chaîne même fréquence fii ci MEF7 TV ak sama caméraman bu ñaawul fii El Hadj Gueye ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen jox dig daje ba beneen yoon fii ci MEF7 TV. abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.